nañ leen bu baax jaajëfal leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Talibé Sonko TV li gën a fës ci bopp xabar yi dañ koy door rek nguur ko kii di Bassirou Diomaye Faye nag Mansour Faye daal dina ci yëkkati kaddu ma ngay fàttali rek APR ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk jamono ji nag ci opposition bi rek ñu daal di koy def ci njekk ak teraanga maanaam daal lépp rek ñu daal di koy teg ci temps kii di Mansour Faye ma ngay sàkku rek ci membre coalition Benno Bokk Yaakaar ñi nga xamante ne rek jamono ji ñoo nekk ci opposition bi nañ respecté bu baax nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci bopp nguur gi ci mbir mu nu mel kii di Mansour Faye ne daal ma ngay woote képp koo xamante ne rek militant nga nekk ci biir réew mi wala ci bitim réew mi rek nga xam ne nag li coalition la naam ay parti ñoom ñoo ci nekk waaye ci côté opposition bi nga xamante ne rek pare nañ pour opposer ak njiital réew mi di Bassirou Diomaye Faye waaye nag lañu def opposition boo xamante ne daal bu set wecc lay doon mu nekk façon républicain waaye nag lam ci daal di yokk bu ko defee rek ñu bañ a topp rek li nga xamante ne moom mooy intérêt personnel ñu bañ a topp nag intérêt personnel te ñoŋal li nga xamante ne rek moom mooy intérêt sénégalais yi bu ko defee rek dina daal di jaar yoon mbir mu nu mel la daal di xamle nit ki tey jii ci sunu nattangooy RFM moom ancien ministre ba nag ba ngay ñaanal yàlla rek nguur gu bees gi nag yàlla may leen réussite ba noppi rek en bi oyof ci seen kaw ñu fàttali leen nag cérémonie investiture bu président Bassirou Diomaye Faye danañu ko amal nag nit ki tey jii yemoo ko niki ëllëg yemoo ko ñaari fan ci weeru avril bu 11h jotee foofu ca centre d'exposition bu Diamniadio ci teewaayu fukki chef de l'état ak juróom nag dinañ fekkee boobule événement mu nekk nag bés bi nga xamante ne rek ci lay Macky Sall di jébbal lenga yi kii di Bassirou Diomaye Faye jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification yi ngi mun a am yeneen i xibaar. Mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal.